mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. man kon ba tey di taxawaay bés rek macha allah boo ayta Daaru Mbub de wote ɓe nijaay so Serigne Modou Gueye Baye Fall a Serigne Modou Gueye manta bidi ɓoy hadara ayute ƴefri ɓoy Daaru Mbub wote mais wote murit defta yam momele wa besa tay fi ƴanna wondi mi men hadiri ɓoy Daaru Mbub wotera fayna wonay. Assalamu alaikum warahmatullah. Mana worof gootu mana ziar bu baax a baax mana lax mbégte tamit di kaddu nga xam ne bi may waay yëkkati di kaddu cant di sant ngërëm bu baax a baax alhamdulilahi rabbil alamin ndax yee waral li la daara biti mbokki julit mbokki taalibe mbokki tijaan daa ayru fun wata ayra nag waxaabu bate ayru Pape Gueye waaye wa ayru fun fi ɓoy Daaru Mbub Baye Fall li sëñ Mourou Anta Fall laha a bisara waxum wonta fun biti Pape Gueye ayra leyinte funna fun wonante bisa yerrowaay bi yero fun funda lahoore te it laxta iña ana tamit fun pakotowa waaye fun laxuna ndigal da biti fun lépp yi nga xam da xam bis rek fun lahu yéene fun are pal waaye fun dago ndigal yi baax ni taxte ni wa onta fun ni kon na fun pakoto na pakat Baye Fall nag taxte ni yi lax na rek funda jaayantuuri di ndigal yi boy xadra ndax wax dëgg yàlla wa comme fun yi nga xam ne bitte nebaata fun te it xente yi nga xam ne gànt lool te it fun la ko doon kontaan bu baax a baax ndax yee waral la mi nooy rek exemple yi no rek ubbi jumaa yi Masaalikul Jinaan laxa arera takkusaanin tijaan na daa defu xadra jumaa daa kon yira waral ye baax kon tekki bite tarixa di yiwa tu yino Serigne Touba Maam Alaaji Malick wo yino manin so mu daana jéemoo darsa waaye wa yino kon yino fu baax nag boo royor kilifa yi funna te it boo defur de taxte ni baax boo pakuri ay wodda nene boo la xuna mbégte bu baax a baax rawati ndaw yi ɓoy Daaru Mbub taalibe sëñ Mourou Anta Fall macha allah la xutana contente bu baax a baax te it Pape Gueye boo looy fay mu won konte neba ari kon di teɓɓo bitte di tiijaan tax ni lépp yi funna pakor rek di ina bokk waaye yi funna pakor de koña rek donto sax fun i Baye Fall daar na kollo yi baaxa kon ɓoy mandaxa cagari woni baaxa tax ni di bedde ken liggéey ken fam fi bin fam Pape Gueye de funda laxoode funda na pakode yi neba fo kon yi baaxa kon taxte ni di manda file funna kon di lax mane bisi beera funa ay cagare raw yi baaxa waaye nag boo na ɗaxru sos fan bu baax nag ko yafrida macha allah ko onni wér onni xéewal wax dëgg yàlla fu loxo kontaan de dina dorop ɓoy ngéyeen boo loxo yi dara yi boo awoona ndax wa i tijaan te it loxo na fulla a fayda nag yi baax yi wérte wala loxo na fulla a fayda te it ɗi ɗaxa o fo xam yinna fay teɓe bitte mi yiɓe te it yi baax da xam waana mo won konte da mana nodde jakka fajar waaye saa mi nodde are Pape Gueye fek eede ayat Njaay ƴisu fek eede ayat Oustaz Mor say ayade ba moom machallah kon yiɓaxa sant alhamdulillah bo kontaan na bu baax a baax daal bo kontaan na xam naa mais won na esan cakar waaye nag iñeem fa won na to mine woon waaye alhamdulilahi rabbil alamin bo la doon kontaan bu baax a baax bo na ɗaxo koppa nag yiɓe xe maanaam xadri be gën sax Philippe Morolan gën noo sax ndax yee warale daal bi te murit to a tijan la xamuda a ɓo kayya waaye na yen saggan na yiɓe a yen raw tarixa murit ay ƴim tijan ay ƴim kon yenayre taxe ni i jimo da mana i njeexre yen saxal wa ku nekk yeexam fe fo nampatal la njaboot ni yiɓaxa ba njimlu machallah mana jegelo bu baax mana ziar ɓo asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf macha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah kon mbokk ya mone won bite ɓo haalde bisaji bismillahi rahmani rahim o ɗum hutinide alhamdulillahi rabbil alamin Baasa Diouf ɓe min won bite danaka ɗaari kilifi fam fo wote kilifa di fam Ba Moussa Gueye de Baasa Diouf bisa fo olaare ɗi waaw assalamu aleykum wa rahmatullah bisede mo otana réussir mo otana jamma mbégte laxtana ngir biti tige pakorira bisi nga xam ne kat fu pang di firi mbokk muritu loolu ko toroon na farlo yibaga mo wala hene nam bekte
waaye dëgg-dëgg ni daa wun daa tax lii ba man tax bisi nga nag tiga dalli ra dëgg na ndax basu a liggéey wax dëgg yàlla fi yindi wata kon wonte ɓo hadari ilu komuro de ay ɓatti lah mbekti nga xam ne ken iri won o rawatina nag basu Moussa Gueye ko fi ƴaha kenn ku ci nekk yëngatu fan sëñ Babacar bis be laxraano pour iri komi de noonu jàpp xam na dalu bo hadari ne allege hadari man ɗe caaxay waaw yisidde o contente bu baax a baax njaboot teew de rek ɓoole gërmu Serigne Mor gërmu Papa Gueye nga xam ne daa édori waaye nag Papa Gueye édori njaboot ba moo tudd daa édori kon ɓoole kontaan bu baax a baax alhamdulillah ngalla waaw ngalla waaw ñu tokoto ay yiti bajani famfa famfa Moussa Gueye mum noon de da hewle be wota way won ɓoy daaru mbuɓ rek ɓoy nana koɓo defta ɗon ayute yeri ɓoy daaru mbuɓ ɗi morito hadara alah de wota hadari ɓe fo olaari ɗi wota jërëjëf meron santara meron baalo akkara meron baalo ɗum ko bolda en jëkkër jéggal en ɓe famba ngoy liba ɓe famba ngoy liba ba liba sonda sosde ba liba sonda ha njawoɗo ɓe famba ngoy liba ba liba sonda sosde lemi homba de rek ba liba sonda da cifu lemi homba de ba liba sonda bofu ɗumin ko habra yen habra mbolom jullit ko yeffonde nek ɗon sukulde bo fowote mi loyte sowɓe aya mi loy ndax Aliou Gueye hompa deni hompa dayre lu nekk pankal dayre la yiɓe Aliou Gueye pankal lu nekk dayre waaye la yiɓe kon ɗon toog ni ɗon ton kotti ñofoɗo bofu ni ɗon sokole yiɓe kon mi contente ni mi loyo ɗumin ko habra yen loy se rek loy bànneex loy naqar ne ma loy bànneex rek ndax yaane ko ɗumin ɗon ɗaata ndax wono ɗo tarahi Cheikh tarahi Sëñ Bamba say ñongara fo rek fo banji yer sak fi ken muk fi musiken ɗon yi musiken yen haɓu dekta ko badata waaw salaamaaleykum comme ɗeeron olore rek wax dëgg yàlla hadara neɗɗo lool machallah baaxa de ɗa won mo wone ɗe amul lottata pour mo wone ɗe daari Pape Gueye sauf ɓeede fun nemuɗo famɓe ni fun hen da ɓaha ɗum de haɓide kono so Pape Gueye ɓahiso ndax bite wa ayo toftolude fi noon baso Mor Gueye ni man moɗo Mor Gueye da limmo nen mi dindanimi hen da ɓaha sah mana andi yuɓɓite ndekete yo basa limay wo ɓani basa da boko bof fayino kon yiɓa ha yewarala daɓiti tah rek defile famɓe nene kon hadari ɓe machallah ɗi min wonɓide so dewi Philippe Tidiane Hamman Amadou daari Baye Fall Tidiane nen da i jaha tout min wonɓide ɓoye daaru mbuɓ da yoddu funo de Philippe Baye Fall ka rek machallah ɗen mbi kopa xeef ɓaata ɗen mbi jamma ɓaat sax de Philippe famɓe nene ndax tig nene fo haal nara sode wax dëgg yàlla wo tout muy Baso Ndiaye muy Baso Pape Gueye mana sigge mi yelo sax ndax sopo yimana foɗ ye warala da ndax bite ye cisto Aliou Gueye koɗa wara da xam da ni ade cere wo yeɗo Baye sora nak taxta ni mi won bide fun me jem def kemtolay kantata pour boy ɗe ceri raw yiɓaxa ɗem mbi ko ɓatwa yefde ko ɓatwa an wer ɓe hadiri ɓe yi koɓo ɗanga de wota rek ɗem mbi koɓo tax ñan ɓoy darmu ɓoloxi fayi wa ɓoloxi ngerno ɗem mbi ko ɓat sahal dina de ɗem mbi ko ɓati sahal jamma de nene ndax dafa dëgg yàlla ye xamo fon di Philippe de harene ɗem mbi kep ɓoy ngeɓide e fon ol sohora rek ɗem mbi ɓo ero ɗagrora fo ɗagit fon setana bañce hal digante fon machallah ɓono gërëm yaaso yamuɗo min won mbite guenaw yaafi Diagne daari ɓahi fampa par ce que daari xamde nene waye mine siggi sax ni yelso so de wax dëgg yàlla ma laxte kersa derina lool ɓono gërëmude bo baaxa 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 baax waaw te o fofon o fetu ngoxom dere to machallah jërëjëf ɓono gërëm bo ɓeɓ mem jërëjëf. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.